quoi à chaque fois quand tu les parles d'amour on te dit que ni jamono bi jamono ut xaalis la. waaw loolu moom dëgg la gars yi nee nañ nu mu tudd jamono bi jamono wut xaalis la. waaw dëgg la de jamono bi moom jamono wut xaalis la. mais ba tey ba kii bi nu mu tudd li ma doon wax sànq c'est-à-dire kii bi la maa ngi doon wax sànq ci la peur yooyu noonu. oui muy le pourquoi bi ñu doon wax. là-bas y a Albert Einstein qui dit que différence am moom entre moom ak les autres chercheurs mooy sa capacité à rester concentré sur une question pendant des années sans même avoir la réponse. Il y a Albert Einstein qui dit que ma différence entre moi et les autres scientifiques, c'est ma capacité à rester concentré sur une question sans même avoir la réponse. Donc c'est très important quand tu veux avancer vers un objectif, de rester concentré sur une question boo xamante ni. jàpp nga ni moom mooy question bi fondamentale bi lay permettre bi nga xam ne réponse bi dina la permettre nga atteindre ses objectifs. C'est très important. bu ñëwaatee ci cadre amour bi. mbëggeel tey du ma ni. est-ce que ça existe ba pare. L'amour. oui. le vrai amour. mbëggeel ah man de mooy li may wax souvent mbëggeel moom man bu ma ciy wax souvent gars yi duñ ma comprendre. mais man benn nit rek daa jàpp ni moo bëgg ci kaw suuf. mbëggeel bu incontournable véritable amour. muy sama waajur bu jigéen. yow ki nga wax ni da nga ko bëgg. lan moo tax nga bëgg ko. oui. bépp nit booy bëgg ci kaw suuf am na lu tax nga bëgg ko. li gars yi di wax naan ouais le vrai amour mooy quand tu aimes une personne sans savoir pourquoi. loolu du dëgg. oui. yow tu peux aimer une personne sans savoir pourquoi. yow da nga mën a bëgg nit yow ba xamoo kii lan moo tax nga bëgg ko. mënu nekk nit boo bëgg ci kaw suuf boo wéetee yow xam nga kii lan moo tax nga bëgg ko. loolu noonu boo demee ba gisatoo ko ci moom est-ce que amour ba dina fi nekkati. non non. donc li ñuy wax ni dañu bëgg nit yi en réalité bëggul nit ci mais ñun suñu bopp lañ bëgg. moo tax may wax souvent ni fii kenn bëggul kenn ku nekk sa bopp nga bëgg. kenn ku nekk sa bopp nga bëgg. benn nit rek moo la fiy bëgg. mbëggeel boo xam ni boo demoon ba nekk ay morceau ñu teg la sur table mbëggeelam duggoon na yokk ci yow muy sa yaay bi la jur. dañoo xamante dëgg il faut ñu bàyyi naxante bi. du ma ñu nag voilà ndaw ñi nañu concentré wu ci seen bopp bàyyi. mbëggeel ak ñoom seen dama leen ko wax. parce que peut-être am na loo xamante ne soxla nañ ko. mais il faut savoir différencier les choses. il faut savoir faire la part des choses. nit ku nekk nga am fi nga yem ak moom. et boo leen di choisir leen une femme bu leen choisir une femme boo xamante ni amul benn idée bu mu leen mën a apporter. bu leen choisir une femme boo xamante ni amul lenn loo xamante ni mën na leen ko apporter psychologiquement. bu leen choisir une femme matérialiste. jigéen boo xamante ni tey mi ngi tey mu ne la jigéen bu bari ay bëgg-bëgg c'est à éviter. jigéen boo xam ne tey mu ne la lii la chaque jour ak li muy wax. donc choisir une femme boo xamante ni dina pare pour lekkandoo soom bi ak yow. naanandoo nu mu tudd laax ak yow. tëdd ci suuf ak yow. avancer ndoo ak yow. choisir une femme boo xamante ni ak lu métti tey cette femme sera capable de te regarder droit dans les yeux. et te dire que tu vas y arriver. parce que góor en fait góor mën nga am li nga bëgg yëpp sa àdduna. mën nga am jom. am fulla am fayda am loo bëgg mais gis nga choix bi je le dis ici. choix bi bés boo ko raté rek sa waay sa àdduna ngay réunir muy choisir. boo dofloo ba choisir la mauvaise personne c'est-à-dire la femme bi nga xamante ni amaana compatible leen c'est-à-dire je veux pas dire la mauvaise femme. mais boo dofloo ba choisir une femme boo xamante ni tey boo juumee ci choix boobu c'est-à-dire jigéen bi nga war a takk ëllëg. boo juumee ci choix boobu rek sa àdduna day réunir moo tax c'est très important ce choix là. ok. te ñu bari foofu lañ échoué. prenez le temps de bien voir cette personne bi nga xamante ni moo nar a nekk seen yaayu doom ëllëg. prenez le temps bu leen yàkkamti
s'il faut même 20 ans ci kanam wala 25 ans 30 ans prenez le temps parce que choix bu am importance la ci góor ci ndaw bu bëgg a tekki. jigéen dafa am solo ci góor. parfois sa réussite day dépendre ci style de femme bi nga nar a takk yow. bi nga nar a takk oui. moo tax c'est très important ce choix là. Faut bien voir.